aca mbokk yi combat baa ngi noonu ci diggi géew bi ndeysaan grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Ama Neex ak Talfa Ama Neex moo ñu woon ginnaaw Talfa génneer bi lan jàkkaar lool grand combat baa ngi noonu mbokk yi muy combat bu am solo ci wàllu lamb diggante Ama Neex ak Talfa arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi li lamb bëgg ak li lamb bañ mu ngi wax li lamb bëgg ak li lamb bañ Grand Médoune Diouf Ama Neex nee na pare na Talfa nee na pare na Talfa Ama Neex garaawul toog leen bàyyi ma def nii arbitre ba soufflé na combat ba Talfa ngeen jàkkaar lool Ama Neex a nekk à gauche wala à droite tey la dimanche 1er février 2025 le combat organisé par Albourakh Events Tafa Baye Ndiaye Tafa Abdou Aziz Ala Ndiaye Tafa Médoune Diouf Tafa Cheikh Omar caméra bi Karim la wala boog Lamine Ndiaye ak filmé Karim ay tag tey la lépp leer Babacar Ama Neex bëggul bëre lang déedéet nee na ko kaay ci digg géew ba la soxla géew ba lay wër nee na ko ñëwal Ama Neex nee na ko ñëwal way arbitre ba woon Talfa arbitre ba woon Talfa da ngay bëre ba jëm ci lang dëgg la de doy na waar de Ama Neex dama bëgg a boot ci bi gaayam waaw loolu am na wane na ko
ama neex Talfa jël na tànk ba jël na ko da ngay daanu ama neex ñàkk nga Talfa da koy daan daan na ko jeex na de combat ba jeex na ama neex Talfa daan na ko sukkal na ko waaye sànni na ma Babacar bi waay yow Aziz jàppale ñu waay daan na ko de